abonné daal diisul doo fay dara bësal rek bu ko defee loo ñëwati nga mën ca am jaaxle jeex na. recette bi yaay ki ko yor kaay leen ñu dem abonné.
ومرامي من الإيمان وقصدي ومن سيدي قبولا نمنا
Oh
abonné daal diisul doo fay dara bësal rek
bu ko defee loo ñëwati nga mën ca am jaaxle jeex na. recette bi yaay ki ko yor kaay leen ñu dem abonné